الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات وبفضله تتحقق مقاصد الغايات وبتوفيقه تتنزل الخيرات والبركات. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وإمامنا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله طيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. ورضي الله عن بحر فهامة أبي العباس أحمد التجاني وجميع خلفائه. mbooloo mi fi teew maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi sama sëriñ sama kilifa yi nga xam ne ñoom laa fekk fii ndax ñoom ñëpp samay doomu sëriñ lañu samay sëriñ lañu ñoom laa jiital ci nuyoo bi di nuyu sëñ Cheikh di ko yëgal ni ci mission maamam laa nekkoon waaw maa nga nekkoon ci Somone ñu organiser fa tàkkusaan mënul woon ñàkk ma ni naa fa teew tuuti rek mais comme moomunu sunu bopp fu nu xas ba dugg pour génnaat fa day jafe may jéggalu ci retard bi fi ñépp ma leen fi waroon jiitu waaye itam sëñ Cheikh gannaaw bi mu leen nuyu monsieur le gouverneur, monsieur le maire et monsieur le préfet di nuyu sunu jigéen yu baax yi nga xam ne ñoo teew ci tànt bi di nuyu sunu ay soxna di leen wax ni li tax ma ñëw waxtu wi loolu rekk la woon seen beneen mission sëñ Aboubacar moom la nekkoon fee ci Mbuur waaw moo tax ma ñëw waxtu wi waaye nag bi nga xamee ni sëñ Cheikh mi ngi fi ma xam ni mi ngi fi sama xel dal na ndax am na beneen mission Seydi Aboubacar radiallahu taala anhu bu nu nekkoon maam moom sëñ Habib sëñ Cheikh Oumar maam Oumar fait cette révision man maa ko présidé woon waaye bi ma demee ba yëg coono ci sama yaram ndax activité yi dafa bare bi ma gestoo gis sëñ Cheikh sama xel dafa dal dama ko jox mu def gàmmu gi yépp moom moo ko def ba sa ëllëg sa bi ñuy def ziyaar bi ci laa dooraa jël kàddu waaye moom moo gàmmu gi moom ak rakkam ak sëñ Habib kon li may nekk fee yépp sama xel mi ngi ci sëñ Cheikh su ma demee ba gàllankoor am ni mu defee woon ci Treviso man amoon naa yaqin ni dara du yàqu ci gàmmu gi ndax teewaayam rak si dool yi nag maam moom la sëñ Mamour jàngal na fii ci Ndar maam moom fii la ñu jànge même marabout même sëriñ bi sëñ Mamour Ndiaye bu Aman Ndiaye maa bey moo jàngal Seydi Hadji Malick maqamatul Hariri
foofu la nu yóbbu woon ma moom ñoo bokk même sëriñ même marabout kon nag sama xel dem si moom waaw moo leen di nuyu yéen ñépp di leen dokkeel si guddi gi dafa am lu nga xam ni daf ma booleeg Seydi Aboubacar moom fii la juddoo man itam fii laa juddoo 42 rue André Lebon man 25 rue Mage soo demee ba gis 25 rue Mage dafa perpendiculaire ak 42 rue André Lebon bokk boobu ma bokk ak moom dëkk bi nga xam ni fii laa juddoo moo tax guddi gi rëy si man te guddi gi dafa am histoire sëñ Cheikh Ahmed Tijani yal na yàlla yokk leeram radiyallahu taala anhu moo ko doon taxawee moo ko doon def bi jamono soppeekoo ñanka doon def fii si te ngi jin soor noonu ko daan def sëñ Mansour di ma jàngal xasida bi nga xam ni bii sëñ Babacar def naka si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw هذا الوليد هذا الوليد وليد فات والده هذا اليتيم يتيم في خليفة بيننا هذا الوليد وليد فات والده ذا اليتيم يتيم فيه أنباء هذا الوليد وليد فات والده هذا اليتيم يتيم فيه أنباء ثم الكريم له من للكريم له نعم الكريم كريم الأصل معطاء Sambay Mansour di ma ko jàngal ma am chance su xasida bu jafe boobu mu ni ma kaay ma jàngal la ko may dem fii si Dakar mu ma koy jàngal ba benn bés mu ni ma tey laay jeexal xasida bi yëpp ma kontaan jàngal ba si biir mu ni ma am na lu ma fàtte ma ni ko lan la bàyyi mu ni ma tey la bésu sëñ Babacar bi ma ni ko bésu sëñ Babacar bi fa mu ni ma sandar léegi dama bëgg ñu arrêté jàng bi fii te nga jël oto dem Ndar sa bàyyi moo ma wax loolu ma ni ko papa téere bi nag ni ñuy def mu ni ma demal dellu si soo dellu see ma jàngal la téere bi mais fu laa budde nga dem Ndar mu ni ma soo demee Ndar dafa fekk sa bàyyi sëñ Babacar Sy Mansour ak fu mu nekk si Ndar demal jëli ko seet sa bàyyi Abdoul Aziz fan la nekk ndax mooy gàmmu gi ngeen ànd yeen ñett ngeen dugg si tànt bi ma wax mu ni ma demal bi ma demee ma dem lijjanti ba xam fan la sam baay xalifa bi tey ñu ànd ñun ñett ak sam pa Abdou sëñ Abdou ñu dugg ci tànt bi gis nga injonction boobu ma sëñ Mansour waxoon ni ma sa bésu maam bi tey la demal Ndar moo tax ma jàpp ni bés bi fu ma fekk si àdduna war naa teew li ma nekk fii yépp maa ngi naan
daf may fàttali bés bi ma sëñ Mansour waxoon naa dem jël sëñ Babacar dem seet sëñ Sampa Abdou ñu dem loolu moo tax bés bi dafa am histoire bu nga xam ni duñu toog fii di ko nettali du guddi gàmmu kese am na yu bare yi si laxaso te ñi fekkee démb yépp xam na ni bés bi am na lu si laxaso waaye fi ñu koy defee lycée Charles de Gaulle, ce lycée que j'ai vu naître et qui m'a vu naître, ce lycée où j'ai eu mon bac, le lycée où j'ai fait mon cycle secondaire après avoir commencé au lycée fédéral diggante bi tubaab yi tabax lycée bi tudde ko Charles de Gaulle Senghor ñëw inauguré waaye ñun ñi nous sommes la première génération bu ñëw lycée Charles de Gaulle ma nekk fi def fi 4 ans ou 5 ans ba sama waxtu bac jot waaye diggante bi je suis pas resté jusqu'à la fin parce que booba temps maa ngi nekk ci sëñ Mamour mi ngi may jàngal njàngum bu neex gannaaw soo jàngee Alxuraan ba pare mu lay jàngal xam-xam الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني كتابا متشابها مثاني تقشعر يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب فأتاهم العذاب
فأذاقكم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن waaw bu guddee day kii sadaqallahu alazim macha allah maa ngi jégalu sëñ bi maa ngi jégalu baax si Malick maa ngi jégalu baax a baax a baax. jërëjëf. donc maa ngi doon nettali bi ma ñëwee ba au niveau du bac ak la fa xew booba temps maa ngi jàng école waaye maa ngi ci daara ji commencé di jàng xam-xam muy période bu nga xam ne dafa neex lool jàng ci sëñ Mamour ak Ajrumiya jàng ci moom lamiyatul af'al commencé di jàng ci ñoom ash-shu'ara as-sitta surtout Ibnu Durayd ñi xam Ibnu Durayd neex na neex bu nga xam ne bii dama bëggoon bés bu nekk di toog ci sëñ Mamour mu ma koy jàngal mais booba temps maa ngi def sciences ex ñi xam l'ancienne méthode xam nañu lan mooy sciences ex mooy bac D bac bi nga xam ni moo lay yóbbu pour nga def médecine ak yooyu man ma bëggoon def médecine surtout médecine militaire ma jël ko ba bi ma accès ci baccalauréat jàng bi ma sëñ maamu doon jàng neex na neex bu nga xam ne bii bëgguma ko woon di absenté te su mu dee raté sama cours fii bac dee dum ko mën def ma dem seeti le proviseur à l'époque c'était Amsata Sarr qui était le proviseur ma ni que je veux passer de bac D à bac A je veux passer de sciences ex à philo mu ni ma non c'est trop tard les dossiers du bac sont déjà envoyés tu es obligé de faire bac D man leen du ma def sciences ex moi je vais aller vers ni ma on va pas envoyer ton dossier man que je vais faire candidat libre bac boobu candidat libre laa ko def à 3 mois du bac parce que lu doon jàng sëñ maam bëgguma ko woon raté surtout Ibnu Durayd ñu dàquma à 3 mois du bac je me suis présenté en tant que candidat libre j'ai eu mon bac avec mention moo tax fii béréb bii ñuy defee mbir mi ñuy defee guddi sëñ Babacar bii dafa am lu bare lu may fàttali de telle sorte que dafa mel na béréb bii yelloo na lii ñu fii def tey waaw guddi sëñ Babacar bii sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu loolu la du bëgg man nag j'ai mon point de vue parce que daaw bi ma ñëwee gis naa ñu bind ko damay exprimer mon point de vue yàgg naa ci xalaat parce que li Charles de Gaulle bi ñu koy tabax c'est les Français ñoo ko tabax c'est pas le gouvernement du Sénégal ñu tabax ko ba pare tuddee ko une très forte personnalité muy Charles de Gaulle ñun ñu nekkoon fii au début xam nañu la sensibilité de la question
moo tax bi ñu ko junjee ni dañ koy soppi dindi sëñ Babacar dindi sëñ Charles de Gaulle tudde que sëñ Babacar ma leen man de je suis sorti de Charles de Gaulle j'ai mon point de vue particulier xam nga lan laa bëgg ñu def comme lycée El Hadj Malick à Thiès lycée bu bees tàq bu sénégalais yi tabax tudde ko El Hadj Malick waaw ma ne lu doon sama sago Saint-Louisien yi suñ si dayee noonu nanu tabax lycée bu bees tàq tudde ko sëñ Babacar waaw loolu mooy si sama point de vue sur cette question-là man fii laa nekkoon je suis très attaché sentimentalement à ce lycée. danaa la nettali loo xamante ni président Ablaye Wade dafa xëy tabax benn daara tudde ko daara moderne ca Tivaouane daara ji yeggul ñu dem ba ca digg ba moom président Wade ni daf koy inaugurer te nekkul sax lu achevé lu inachevé la bi ñu dikkee mu yónni le ministre de l'éducation nationale di Moustapha Sourang à l'époque pour mu ñëw wax ci Serigne Abdoul Aziz te laaj ko ku ñuy tudde daara ji ndax Alaaji Malick lañ koy tudde wala déet ndax Alaaji Malick lañ koy tudde wala déet Serigne Abdoul Aziz déglu ko ba yeggal ni ko demal nga def ci Mor Talla Wade booba maa ngi mer lool nekk rek ndaw ak fougue de jeunesse ma ñëw ni ko waaw papa daara ji nga bëgg ko tuddee le président Mor Talla Wade bi jur président Wade mun ma koo bëgg ma tudde ko ma ni ko ah foofu ma gàkk mu ni ma daara ju yeggul ñu di ko inauguré ma di ko tudde Alaaji Malick mukk dañ ko tudde Mor Talla Wade ba mu xam ni Alaaji Malick lu bees la yel jërëjëf waaw jërëjëf sëñ Moustapha donc dam doon nettali rek attachement bi nga xam ni moom laa amoon si lycée Charles de Gaulle et que période boobu itam d'accord ngeen na alhamdulillahi rabbil alamin waaw période boobu si laa jàng Ibnu Durayd ñi def daara xam nañu lan mooy Ibnu Durayd waaw dégg naa sam Pape Cheikh mu ni niveau bi mu am Ibnu Durayd moo ko jox jàng naa tam si Abu Tayyib Mutanabbi mu ni niveau bi mu am Ibnu Durayd moo ko jox bi ma nekk nag à la fac à la Sorbonne il y avait une thèse sur Ibnu Durayd que je consultais régulièrement. C'est un Tunisien qui s'appelle Boussalim qui l'avait rédigé. ma jékki-jékki rek soxla woon que temps yi il y a 2 ans de ça ma dellu Censier gisuma ko depuis 2 ans nag maa ngi koy wut di ko wut ba trouvé naa ko Ibnu Durayd boobu su fekkee ni am naa ko danaa ko tasaale parce que il l'a fait en français et ça s'appelle Ibnu Durayd, sa vie, son œuvre et ses influences donc su ma ko amee dinaa ko tasaale ma bëggoon wax rek nii li ma booleeg béréb bii di leen lycée Charles de Gaulle mooy la quête du savoir wut xam-xam moo booleeg moom te ñun loolu la ñu jàngal si kër Alaaji Malick dafa am ñaari rabba yu ma yéem lu sëñ Babacar utilisé alhamdulillahi haza cheikhu rabbaahu xayrul wujudi lazi alahu mawlaahu
wax rabba si bayt bu jëkk bi ba pare beneen bayt bi mu ni rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xata staqaamu yaa lillahi man xaaru li lay won ni sëñ Babacar dundam yépp daf ko jàngale muy indi si bidayatu hazihi alqasida mu indi si rabba di wone ni loolu moo nu fi bay alhamdulillahi waaw rabba xayrul wujudillah zi ahlaahu mawlaahu محمد مزاياه bal دارك زواياه محمد مزاياه بل دارك زواياه سمعني الحمد لله هذا السيق رباه خير الوجود الذي أحلاه مولاه محمد مزاياه بل بل دارك زواياه محمد مزاياه بل دارت زواياه سمعني ربا بلا خلوة تن أصحابه علنا حتى استقاموا يا الله من حاه محمد مزاياه بل دارت زواياه محمد مزاياه بل دارت زواياه سمعني هذا عبيدك waaw عند الباب كن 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 ليس يعلم إلا أنت من حاه هذا عبيدك عند الباب كن وليس يعلم إلا أنت من حاه سمعني ثم صلاة لخدك وثم صلاة خليفة ثم صلاة دفلني ثم صلاة يأتي حقا ما تحياه عليه وعلى أصحابه فضلاء للنهى والنهى والكل يغشاه waaw haza ubayduka waaw nga xool ñoom ni ñuy gottee seen bopp haza ubayduka mooy éducation soo gisee xasaayid yi nga xam ni moom la def ci Cheikh Ahmed Tijani man bi ma si gën yéem mooy fi mu koy waxee naan ka jamono ju nga xam ne jii dafa jafe fa in danna dahri aw yakaadu yuziuni janaabu waliyillahi wal maraati li ko su fekkee ni da nga nekk si jamono ju metti jamono ju tiis jamono ju nga xam ne dafa ñagas wala jamono ju nga xam ni day dem balay bëgg jàngloo sa bàyyi ni ma bu ko firee jàngloo nanga ko firee wala jamono ju nga xam ni daf lay bëgg fowantoo te ñépp xam na ni sëñ Moustapha jamono ngi ni bëgg fowantoo jamono ji ñu nekk te sama sëriñ bu nga xam ne bii wali yu bu wóolu boppam bu mën boppam nga dem tafu si moom te si jamono jooju la ñu nekk jamono ju nga xam ne ji soo waxee ñaari baat ñu dal sa kaw lu nekk ñu yekk la ko bi sëñ Moussa génnee àdduna dafa am benn taalibeem bu naan góor gi Alassane Sow mu ñëw
ni bëkk néeg bi waxal sëñ Mansour dam ko bëgg gis ma ni ka na agsi mu ñëw ni ma tey du taalibe mooy ziar si sëñam waaye baay mooy ziar si doomam mooy nuy si doomam ma ni ka tafaddal munuma chaise bii nga toog ci la sa baay toogoon mun ma sa baay 40 ans jéggiwul buntu këram mooy taawu sëñ Babacar génn na àdduna teewul ci dëj bi waaye 40 ans la toog bougéwul demul fenn jàpp njaamuram waaye malgré cela sa baay lu ne dégg na ko munu ma nag doomu aadama du dof ba ñëw nettali la liñ doon wax sa baay waaye lu nekk sa baay dégg na ko waaye mu toog fii rek musul bouger soo ko waxee bu ni am naa magasin bu mu fa def kon mu ni ma pareel place bii nga toog di sa place booy lu nekk daka dégg ci sa nopp bi nag mu ni ma waaye nit du dof ba ñëw nettali leen ñu doon wax sa baay mais nag daa dégg lu ñaaw lu nekk ma ni ko man xaleel laa waaye damay yàgg sukkandikoo benn aaya alquran wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila zarni wal mukazzibina uli ni'ma wa mahilhum qalila inna ladayna ankaalan wa jahiman wa ta'aman za ghussa wa azaban alima yàlla dafa ni yonent bi wasbir ala ma yaquluna li ñuy wax si lu bon di ko tag sa def muñ ko wahjurhum hajran jamila te soo leen dee dëddu tam nanga ko def si anam bu gën rafet te moom la sëñ Moustapha def liñ koy wax musu si tontu dëddu na ñi ko koy wax si anam bu nu mu gën rafetee la ko defee te lu ne dégg na ko mais mësul tontu waaw moo tax Maodo Touré daf ma mës wax ni ma sëñ Moustapha yàlla defal na ko lu rëy rëy ma ni ko lan la mu ni ma dañu nekk famille bu nga xam ne bii dafa am conflit bu nekk ci biir waaye sëñ Moustapha sol perkal xuus ci géeju deret ba bu xuus bi pare bi mu génnee perkal bi taxul deret defal waaw wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamilan zarni wal mukazzibina uli ni'ma wala ni yàlla di waxee mun yonent bi bul fayu suñ la saagawul la man la nu saaga waaye man mii ñu saaga am naa lu mu ko faje waaye li ko naqadi yàlla ne uli ni'ma wal mukazzibina uli ni'ma wa mahilhum qalilan ñi nga xam ni teraanga bi gën rëy ci àdduna ñoom laa ko jox muy njobootu sunu maam Ibrahima jox leen ñuy garde caabi kaaba gi ba léegi ñoom teraanga boobu ñoom ñoo ko moom ma jox leen ko ma yónni la yow ngay sama yonent ma yónni la ci ñoom ñu ne dangay kàcc ak loo mënti dégg rek muñ ko moo tax sëñ Moussa ñu ngi nekk ci jamono ju metti jamono ju nga xam ni comme ni ko sama waxee rek jamono ji dafa ñagas waaye nag ñu làqu ci gannaaw waliyu bu mën boppam mooy ci Seydi Aboubacar ci ñun bésu Seydi Aboubacar bu wannu nu ñun ñooy kan Seydi Aboubacar
Cheikh Ahmed Tidiane tagg ñi nga xam ni ñoo aju si Cheikh Ahmed Tidiane taggin bu doy waar wala tara ahadan min ahlihi abadan فلا ترى أحدا من أهلي أبدا إلا وسمعه في حسن وتزيين قد فعل قطب الوجود الذي عدا ولايته ربي وآدم بين الماء والتين شيخ تيجان بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين قد فعل قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين لخجاك وشمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجلتك يا سيدي قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين ونرجت خليفة الخير والمختار من مدار سر سريرتي وسلطان السلاطين قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين شيخ تيجان رئيس أهل الهدى والبر فرقهم شيخ المشايخ في الإسلام والدين قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين تيجاني هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبل وأهل اليف والنور لخجاك وهم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبل وأهل اليف والنور الحمد لله لما خصنا كرما هذه المآثير في سر ومخزون ودرجة فمنيتي ساحي فاخذ في طريقتنا وهي المنية في ذاك مأمور وجاك وتقبل الله رب الناس دعوتنا تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به آمين بجاه ياسين وجاك وبجاي ياسيني بجاه ياسين ودرجة بجاي ياسيني بجاه ياسين ويكي إن القصيدة هذه من مريدي أبي فيض الإلهي أبي بكر عاقله ودرجة بولن كونس ناس بولن جنجد وشكانا مجلم إن القصيدة هذه من مريدي أبي فيض الإلهي قرجبا آخره فلا ترى أحدا سواك الشيخ أبدا لدل كان يا ديلة يسنسي وتزيين dama dem Italie si Treviso bi mais ma gis gaa ñi sañse yoo xam ne ay bassin yu nga xam ni doo ko gis Sénégal ay sañse yu yéeme man leen bayti bi sëñ Babacar wax tagg si taalibe Cheikh fala tara ahadan min ahlihi abadan waaw waaye nag li leen koy may mooy laazim la waasimu waaw laazim la waasimu
biha min al manafii fi dunia wa uxraahu bu loolu amul rek lii du am. wallahi xam nga loolu moom am na Treviso parce que Treviso daaw la fa xew dañu ñëw di def Treviso Pape bi dee bés bi ñuy def Treviso Pape bi dee ñu war ko suul si bés boobu. Donc le gouvernement italien a interdit sur l'étendue du territoire toutes les manifestations, religieuses et non religieuses. ma ñëw aéroport rek ñu ñëw jël si ma yóbbu ma devant le préfet ak devant nu ñu koy waxeeti le maire Sindeko ah Sindako ñu ñëw toog am une réunion ñu ni ma li nga doon def at mu nekk yëg nañ ni tey nga ko prévoir mais le préfet l'interdit le gouvernement l'interdit kenn du ko fi defee ma plaider waaye maire bi ku am xel la mu ni préfet bi bàyyil ñu def ko ndax ñoom li ñuy def ñaan la kon chance su Pape bi la mu ni préfet bi li ma remarqué su fekkee ni ñi ngi def bés boobu plus de 60 000 personnes ñooy dajaloo ce stade bi est en dehors du stade ñi nekk ci biti di jaay ñoo ëpp ñi nekk ci biir stade bi waaye ñun li ñu remarqué musuñu fa for mégo cigarette musuñu fa for canetu bière kon ñi ay nit ñu sell lanoo kon bàyyi leen ñu organiser ko ñu daal di ñu bàyyi ndeysaan ñu organiser ko ñu kontaan man décoration bu nekk bés boobu indi nañu ko waaw li fi mag ñi bàyyi nekk sëñ Cheikh ñun ñooy doomu mag ñi maa ngi doon wax léegi fi ma nekkoon sunu chance bi nga xam ne bi yàlla may nanu ko mooy ñu am Seydi Hadji Malick am seen ay njaboot waaw waaye bàyyi nu gannaaw mag ñi li nu bind bàyyi nu fi ku mel ne sëñ Mansour Sy Borom Daara ji mu tee œuvre maamam di ko firi toog ci chaise boobu mu daan toog walla fauteuil bi mu daan toog gannaaw sëñ Babacar sam pap Cheikh sam pap Muniru Sall ak ñeneen ñoo ñëw seet sëñ Mansour ni ko li sëñ Babacar daan firi amul kenn suñun ku ko mën yow yaa ko mën sëñ Mansour donc li ko def ba muy dugg bàmmeel sëñ Mansour musul wàcc responsabilité boobu jël téere maamam bi ak téere baayam bi loo teg waaw ma dema loo teg ñëpp di dégg te muy firi dama liir ni mu firee Kifaayatu Raaxibiin ak Ifhaam Munkiri Jaani muy xam-xam bu kawe waaw sa maam nee na ak loo teg sa maam nee na ak loo teg waaye sëñ Cheikh waaw man nga sëñ Cheikh xam nga man li nga xam ni moo ma itteel mooy loolu góor gi firi woon firi na buntu xilaasu zahabiya bind ay qasaid yu bare bare firi na Kifaayatu Raaxibiin firi na Ifhaam Munkiri Jaani ak leneen ak leneen ak leneen jamono bi mu koy firi na anil fasaadi fi l ard illa qalilan mimman anjayna minhu wattabaa alladina zalamu ma utrifu fihim wa kanu mujrimun
واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ñi may signaler ni temps bi mi ngi gën a avancé dama ne woon nag tey di bésu sëñ Babacar di guddi sëñ Babacar dafa am benn ay woyu wolofalu sëñ Babacar dama am seen faible waaw dama jàpp ni woy yooyu dañ koy war jàngale ci lycée yi ndax philosophie bi ci nekk profondeur bi ci nekk pour que xale yi xam ni seen langue itam mën na produire li Lamartine ak Victor Hugo di produire donc j'aurais bien préféré que ñu koy jàng mu am nag benn bala may tëj bu ma neex lool Njaay ku mel na Mbay talaqu ci mbay martabab tiinu gëm talaqu ci mbay martabab sëriñ bala donnu Maodo doy na ci ndam yaa di xudbu xalifa donnu Malik doy na la ndam yaa di xudbu doy nga ci cër donnu Malik doy na la ndam yaa di xudbu doy nga ci cër kun kalaame bay boo waxee mu yay ta du lay taalu yàlla dee su ka fay teenu gëm talaqu ci mbay martaba sëriñ bala teenu gëm talaqu ci mbay martaba sëriñ bala maa bëggoon a mel ni ki mbay baaba am ku mel ni ki mbay maa bëggoon a mel ni ki mbay baaba am ku mel ni ki mbay maa bëggoon a mel ni ki mbay
loxo yi maa bëggoon a mel ne ki mbay seeni loxo yi maa bëggoon a mel ne ki mbay baa ma am ku mel ni ki mbay waaju mel ni mbay du fi am waaju mel ni mbay du fi am waaju mel ni mbay du fi am maam ju mel ni mbay du fi am jillu mel ni mbay du fi am sëriñ bu mel ni mbay du fi am sëriñ bu mel ni mbay du fi am sëriñ bu mel ni mbay du fi am baari kak bilal du nogor jaama kak sangam du na yem du gëm tala ku ci mbay martaba seen loxo yi teenu gëm tala ku ci mbay martaba sëriñ bala yor mbay saba ya dem ba ca Makka bayal fatal bu yudul fay saba ya dem ba ca Makka bayal fatal bu yudul fay saba ya dem ba ca Makka bayal fatal bu def leen ni saba ya dem ba ca Makka bayal fatal bu yudul fay saba ya dem ba ca xabru Rasul ba ñaan fa ñu may ko ngalaw nga kenn du la kontar mësta bokk ci koppe te seel di ka waxi noppi ngalaw nga kenn du la kontar ku mel ni mbay ku mel ni mbay du fi am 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 ay ku mel ni mbay du fi am ay ku mel ni mbay du fi am def leen ma nii ba ma wax leen Ababakar li mu def leen ma nii ba ma wax leen Ababakar la mu def waa Ndar def leen ma nii ba ma wax leen Ababakar la mu def def leen ma nii ba ma wax leen Ababakar la mu def yaa di fekk waaju ñu foogul nga woo mu ñëw ci sa keppaar sol ko mbóot yu mu dul yëg daa di génn di kaamil xamul fu demoo di ko te ko ñaw la ngalaw nga kenn du la kontar yaa di kan kuy sabaay mbay sëy yaa di kan kuy sabaay garaat bu rëy la ci baatin te cër du weesu du xut boo ngalaw nga kenn du la kontar yawmal xiyaam bu nu yegsee ba Cheikh taxaw fi laayam yawmal xiyaam bu nu yegsee ba Cheikh taxaw fi laayam yawmal xiyaam bu nu yegsee ba Cheikh taxaw fi laayam baayu faatu ñëw dinu sargal Mamadou Lamine dinu sargal baayu faatu ñëw dinu sargal Mamadou Lamine dinu sargal Cheikh Tidiane ñëw dinu sargal Cheikh Tidiane ñëw dinu sargal Cheikh Tidiane ñëw dinu sargal Al Amin ñëw dinu sargal Al Amin ñëw dinu sargal Al Amin ñëw dinu sargal Al Maktoum ñëw dinu sargal Sora Bay dinu sargal Seydi Jamil dinu sargal ba Mahmoud aw uti ars nga gis ku rëccut bu doon ne tey ba ma gam mbay mi man seral ba ma raw nu gam talak ku ci mbay martaba Chérif Balaya jërëjëf Ndiaye sëñ Moustapha munuma daaneel kàddu gi te sëñ Moustapha dum la doole njukkal sëñ Moustapha munuma daaneel kàddu gi te dum la sant sa taxawaay lii ñun ñëpp ñun la war ndax bésu sëñ Babacar la te amuñu lu ëpp sëñ Babacar waaye mën naa seede ni su àggee fii yàlla ak sa taxawaayu ay rakk moo tax moo àgg fii waaw parce que wax naa ko bés bii dafa am histoire bu gudd la sax dama bañ dugg ci ay détails rek mais man lépp laa fekke lépp nekk xale bu tuuti nekk sëñ Mamour li ci xew yëpp xam naa ko mën naa ko nettali waaye dafa am lu nga xam ni wax jurhum hajran jamilan la wax jamilan de sorte que duñ ci dellu si mukk ne la bata waaye bés bii dafa am histoire moo tax ma fonk ko waaye xoolal dimension bi mu jël ba nga ko daan defee Kaanoor ak dimension bi mu jël tey moo tax sëñ Moustapha lii yëpp yow la lii yëpp sa taxawaay la waaye ñun ñëpp ñun nga ko defal mais fa la budda ñun la jërëjëf waaw yan na ka yàgg taxawee yan na ñu yàgg ñëw fii mu gën fees surtout bërëb bi ñu koy defee di bërëbu jàngukaay wax naa ni sëñ Babacar si rabba si jàngale la nu tàggat ñu ñëw nag di ko defee fii nga xam ni dañ fiy jàngale lu nekk jàng nañ ko fii le lycée Charles de Gaulle waaw kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm
di sant monsieur le gouverneur monsieur le préfet et monsieur le maire sama turandoo sama xarit waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla ngeen dellu ci kër yi ci jàmm ni ngeen ñëwee woon yóbbaale barke bu nga xam ne bii barke Seydi Aboubacar la yàlla mën na ko am na ko sañ na ko bare la naka itam yàlla na ko def di leen jéggalu nag gàtt bi mu gàtt di delluwaat sëñ Cheikh kàddu gi moom mooy kilifa béréb bi ndax man défaillant la te su fekkee ni da nga nekk défaillant munoo nekk kilifa béréb bi moom nag man du nekk mukk défaillant bi ma défailliree à télévision moom moo taxaw gàmmu gi ba bi set ah kon nag sëñ Cheikh ñi lay delloo kàddu gi ah sëñ Abdou waa sëñ Ahmed sëñ Abdou ñu ngi lay nuyu bi may ubbi ñëpp la nuyu woon waaw Sëriñ Mansour dama la doon rekk wax ni gàmmu gi bu fekkee ni yàlla dogal na mu mel nii mu mel yàlla ak sëñ Abdoul Aziz Al Amin la ndax gàmmu gi dafa commencé woon di sooxe defe naa loolu waa Ndar yëpp xam nañ ko mu seetlu ko te xam ni sëriñ Babacar Sy dafa am lu mu bëggoon bu njëkk bi dafa bëggoon a wane appartenance am à Saint-Louis ñaareel ba it dafa bëggoon li mu joxe woon ndigal bañ a fay ci dundam te li koy tax du fay mooy defe ko nañ ko daan defe ndax jamono dafa wax mu ni mag ñépp gàmmu Tiwaawan gàmmu Seydi Hajj Malik la ku cay dem woote Alaaji Malik man nag gàmmu Ndar laa moom wax muqaddam yi duma gàmmoo Tiwaawan Ndar lay gàmmoo muqaddam yépp fekk ko fi ñépp ñëw nangoo naa ci sëñ Abdoul Aziz mu ni keroog waa Ndar gis nañu ay moddi nit yoo xamante ni mësuñu koo gis ci seen dund te mooy muqaddam yi mag ñi soppoon sëriñ Babacar ñëw fekk si ko fii booba itam amaana daf doon seet fan la toll ci taalibe yi te booba jamono taalibe yi wan nañ ko fi mu toll woon ci moom waaye yaakaar naa ni jamono bi ñu nekkit taalibe yi wan nañ ko ba tey fi ñu toll ci moom des ci moom ndax mobilisation bi amul fenn fu mu am ci Sénégal pour wane rek dayoom liggéeyam sëñ Abdoul Aziz woo fédération bi recevoir leen wax ak ñoom wëlbatiku jël ay commission woo Koskas daayiratul muxtafin daayiratul ni'mati wax soxna mu Këlsoom na ñëw fii bu jotatee na lal waañ ni way juram soxna mu daan togge na koy togge fii ndax dama yëg ni waa Ndar ay mag ñoo composé fédération bi te seen doole bareetul lool ma bëggaat mobilisation bi sëñ Babacar bëggoon ci gàmmu gi na ko structure yi yanu jël ay njabootam ay doomam teg leen sas wu muy sase pour ñu jël gàmmu gi en mai moo waral commission bi daayiratul kiram jiite ko 27 wala 30 fédération yi ko seq wëlbatiku nag jël mouvement de jeunesse yi daayira muxtafin action daara ji Koskas ci li gën a yaatu daayira ni'mati pour ñu yanu gàmmu gi pour bañ rek le Sëriñ Babacar Sy tegoon mu màbb wala ñu nasaxal ko yaakaar naa ni kon bu lu mel ni amee man dama cay am xalaat rek mooy la fédération dañuy ñëw Tiwaawan nañ ko daan defee ci dundam di laaj lan lañu am comme gis-gis ñu wax leen sunu gis-gis wëlbatiku nag woote pour que gis-gis boobu war a ne
mu am loo xamante ni lu am solo la mooy ñii ñu tuddee ay média Malikia TV Asfiya yi waaye surtout nag Malikia TV ndax mën naa wax ni semaine la ñuy ñëw fii ci Ndar def fi siège wër daayira yi wër mag ñi wër ëttu mag ñi fi nekkoon wax ak ñoom jox leen li nga xamante ni mooy outil communicationnel pour que ñu wax ak waa àdduna bi yaakaar naa ni loolu su amee bis bi dana jaadu et surtout nag mbuub mi nga xamante ni moo du mbuub ba Europe ñu ngi koy sant ndax taxawaayam ci ziar général ak gàmmu gi loolu kon su amee ñun duñu ca doon dara coordonnateur rek lañ ci ñoom ñu ñëw mag ñi ak nag ñaanu boroom ca njëlbéen ndax Sëriñ Babacar Si du samp luy sooxe du samp luy sooxe loolu rek moom laa bëggoon wan la ni Sëriñ Abdou loolu la ca bëggoon mobiliser na lam ci mën a mobiliser ca dundam wëlbatiku nag bàyyi ko fi dem li ci des ñi des ñoo koy mottali yàlla na nu yàlla sàmmal yoon wi ba duñu ci def wala duñu tërëf luy tax fa mu tëdd mu naan ñama bàyyi de nangam ak nangam loolu daal la nuy ñaan ñu ngi ñaan yàlla def ko muy ndam lu sax ak waa Ndar fédération yépp mobilisé union yi séq xadara jamiliya ñépp mobilisé defe naa Sénégal sous-région africaine sax lay wax ñépp mobilisé wu nañu koo wax mun la il faut ma dem gàmmu Ndar loolu nag pour wane rek cofeelu mbokki taalibe yi ci boroom guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye surtout ci Sëriñ Babacar mi ko sos ñu ñaan waa Ndar yal na leen yàlla fay yiw te mottali leen seen mébét nangu itam li nga wax léegi jëm ci école bi ndax boobu ba léegi ay allusion yu bari depuis daaw ñu ngi ko fi wax te xam naa ni jël nañu sax photo Sëñ Babacar Si tapp ko ci fenn waaye loolu dama foog ni gàmmu gee tax ñu def ko te li nga wax nun ñëpp man nangu naa ko man Sëñ Babacar Si kenn du ko tuddee lu màggat lii ma nettali dama fekki Sëriñ Abdoul Aziz wax lu ni mel te booba président Ablaye Wade la ko séqal mu ne ma ndax nangu nga sa maam ñu di ko tudde une œuvre inachevée ma ni ko déedéet mun ma looloo tax kon nañ ko la ma meroon nag mooy kañ ko tuddee dama mësul dégg ñu ni doomu daara la woon dañ ni rek ku daan liggéey la ci wàllu tailleur machine ma ni kon nag daara ju mel noonu kenn du ko tudde Alaaji Malick ñu xëy yaakaar naa ni moom ci boppam moo tabax daara ca Tiwaawan tudde ko institut islamique Cheikh Al Hadj Malick te yaakaar naa ni institut ba tey mu nga fay liggéey li nga xamante ni ci wàllu xam-xam noonu la bëggee woon kër gi dund ko ci wàllu xam-xam kon dañu koy ñaanal fa mu tëdd ak mbooleem magam ya jiitu ji ak rakkam yi ak mbooleem wéy dawe jullit yàlla na leen yàlla dolli leer fa ñu tëdd te bis bi ñu yeex ko fayante wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu dafa am rek lu nga xam ni moom la góor gi waxoon ma si dundam dafa mës organiser, il y avait un ministre qui venait tous les ans rendre visite à Tivaouane kan la Mame Mbaye Niang lu mu daan def en tout cas Tivaouane di rencontrer les jeunes benn bés mu ñëw fa mu am sama ay gan yu jóge États-Unis ñi ni ma ñooñ doon bëgg ma indi leen Tivaouane ma yóbbu leen Tivaouane Sëñ Abdou bi ma gisee dafa kontaan ni ma ñëw nga ma ni ñëw naa kañ mu ni kon de sama xel dal na mu ni ma sëñ Mansour fu ma toog maa ngi xalaat ñun ñii di seen waajur seen ay waajur suñ fi jógee est-ce que da ngeen mën téye li leen bàyyi li gannaaw waaye su fekkee ni lu mel nii xew na yow ngay magu xale yi nga ñëw uuf leen wettali leen
man sama xel dafa dal man loolu fu ma toog damay fàttaliku li ma sëñ Abdou waxoon mu am nag benn mbir mu nga xam ni nii damay fàttali rek li sëñ Moustapha waxoon sëñ Moustapha dafa waxoon ni juróomi sëñ Babacar yi partout ñu ngi koy wax juróomi sëñ Babacar sëñ Moustapha dafa daan wax ni juróomi du juróom benn la waaw mu ni juróom benn la mu mujj wax mooy lan mooy mag jiitu rakk topp si sëñ Moustapha dafa daan wax ni waxu ko si biir néeg toog na juróom-ñaari at gàmmu Tiwaawoon ñëw mu koy répété mag jiitu rakk topp si gis nga xam nga lu tax ma kontaan si guddi gi loolu sëñ Babacar daan wax bi ma ñëwee noonu ngeen jëfi dama ñëw responsabilité yëpp ngeen bàyyi ko jiital ma yéen ngeen nekk ci gannaaw yal na leen barke sëñ Babacar topp wasalaamu aleykum wa rahmatullah Serigne Cheikh nee na mu ngi sàkku ci chauffeur yi ñu teewlu yoon wi te bàyyi ko xel wax na nit ruuj léeg mu jot mbokk yi nga xamante ni ñu ngi jëm ci tool yi nee na nañu bàyyi xel ruuj bi ndax jot na te it prévision yi nga xamante ni moom la ANACIM def amu ci benn bu dal xel jëm ci nawet waaye nag yàlla ku mën nawet la yàlla ku mën nawet la yàlla na nu defal nawet bu mucc ayib waaye ñu waajal tool yi moom la Serigne Cheikh wax bu mujj bi pour nañ ko ci dugalaale nee na ruuj na ba noppi léegi nag ñun lay soññ ñun ñi ruujagul صل على سيدنا محمد الفاتح ما غلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المختار العظيم صلاة تنجينا بها من جميع أهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات